ñun dañoo liggéeyul ndax li ñu am ci territoire am ko ci ressource naturelle am ko ci population jeune am ko ci positionnement géographique mais kenn ëppale wuñ ko ci àdduna mais bu ñu toogee ba mennum Qatar nga xam ne matul benn région Sénégal PIB moo ëpp PIB wu Afrique de l'Ouest lépp mbokk yi liggéeyuñu ñun ci liggéey boobu la ñu woo Sénégalais yi démb bi may waxtaan ak kilifa réew mi dafa wax lu am solo dafa ne li ma gën a réussir ci 25 ans yi mooy fexe ba am le retour de la confiance en soi ba Turquie yi am confiance en eux-mêmes ñun amuñu confiance en nous-mêmes loo yëkkati ñëpp jógandoo ne la lii mënut a nekk loo yëkkati boo nee dañu war a defaraat suñu koppar les soi-disant intellectuels nga xam ne tubaab bi dañ leen noot ba ñooy njëkk a taxaw ne mënul ne ndax réew mi amul kopparu boppam boo nee damay def plan de redressement ndax barkaat yi démb la ñu présenté suñu plan de redressement ne ñun duñu nguuru tàllal loxo suñuy coopérer ak ñeneen nit